أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji ci Al Khalifa TV tey incha allah ñu ngi ñëw taxaw seetlu ci ñennet ci ñi nga xamante ne danañu wooy imam ñi oustaz nekk ci langue politique bi waaye nag par des fois nga dégg yenn kàddu yoo xamante ne yow da ngay jaaxle sax da ngay jaaxle si loolu leen bëgg ñoo taxaw seetlu incha allah parce que daanaa faral di dégg ñu naan kilifa diine wala politique wala oustaz wala politique wala imam wala politique parce que kàddu yi nga xamante ne moom ngay faral di dégg ci biir politique bi kàddu yi ñaaw yi ngay faral di dégg budul yow soo ko waxul sax waaye am na ñenn ñoo xamante ne dinañ jël ay kàddu yi ñàkk teggin jël ko tekk sa kaw wala sa njaboot bi nga xamante ne ñoo sa ginnaaw di am lu leen metti moo tax ñu ne kilifa diine bu mu dugg ci wàllu politique. waaye dégg ñu ne imaam yi buñ dugg ci wàllu politique parce que waruñu fol fii bàyyi fii waaye nag man dama ne moom ku nekk rek war na am foo xamante ne war dafa mën a for waaye nag bul parparloo kilifa jiite kilifa mi kilifa diine mi oustaz mi imam lu mu mënti demee xol la mën na am koo xamante ne sa xol mën na am yëg-yëg ci kooku waaye nag teg ko ci li nga xamante ne mooy ci yoon bul parparloo àndalax moom teg ko ci yoon su waxee su tegoo ci yoon ndax xamante ne tegu na ci yoon su tegul ci yoon nag ne nekk yoon bi nga tegu moom du yoon bu baax bi yoon bii de mooy yoon bi nga xamante ne mooy yoon bu baax bi loolu la ñuy soxla la nga xamante ne mooy oustaz ci politique wala imam waaye imam oustaz boo xamante ne di yëkkati ay kàddu yoo xamante ne tey da ngay wax lii suba ñu waxaat leneen am ñu taxaw génn naan kii de wax ji mu waxoon démb ak wax ji mu waxoon tey bokkul loolu la ñuy parce que yàlla subhanahu wa taala sax wane yaa ayyuhal lazina amanu lima taqulu ma la taf'alun kabura makatan indallahi an taqulu ma la taf'alun mu ne la moo tax yéen ñi gëm yàlla la moo tax ngeen wax loo xam ne doo leen ko def loolu xamal ne bàkkaar bu mag la fa yàlla kaburan makatan indallahi an taqulu ma la taf'alun neen wax loolu dul def loolu moom mu séntu ñu ko si keneen waxuma laa si oustaz waaye nag jamono juñ toll nii man faral des fois damay dégg yenn kàddu yoo xamante ne ñi di ko yëkkati ay kàddu violence yoo xamante ne oustaz waroon indi kàddu yoo xamante ne kàddu yu teey kàddu yu nooy lan waroon xàmmee oustaz yi waaye jamono juñ toll nii day gis ñoo xamante ne kàddu yi ngi yëkkati kàddu yu ñàkk teggin wala ñu yëkkati kàddu yoo xamante ku ko déglu rek ni cim su ko defee rek di aatuwaat bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi yoone oustaz la képp koo xamante ne yaa ngi yoone imam nga parce que bu ñu wax oustaz wala imam rek royukaay war a doon parce que ñoom ñoo doon ki nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam daana politique waaye politique bi mu doon def pour société bi defaru nit ñi mën a defaru nit ñi mën a xam seen mën a tegu si yoonu siraatul mustaqim kon képp koo xamante ne yaa ngi ànd ak ko mënti àndal ngir yàlla bul jaay sa ngor bul topp alal bul topp pos ba wax loo xamante ne ku la dégg rek na xam ne kii de intérêt moo tax mi waxee nii man dégg naa lu ne ay waroo dugg si dama doon wax par des fois am ñu ma jël suuf di wax waroo dugg si wàllu politique waroo wax si politique man lu tax du ma wax si politique man du question damay wax ngir diw laa àndal man su ma gisee loo xamante ne lu jaaduwul la damay su ma mënee yëkkati sama kàddu wax ko dinaa ko yëkkati wax man de lii laa gisee mbir bi parce que bëgguma ñun yi nga xamante ne am na ñoo xamante ne dafa am foo xamante ne foofu la ñuy xoolee bëgguma xoolin boobu dañ moo tax su ma par des fois jamono juñ toll nii damay dégg yenn kàddu yoo xamante ne wax dëgg yàlla damay rus su ma déggee ñu naan imam moo wax lii ma dégg ñu ne oustaz moo wax lii su ma dégg ñu ne diw moo wax lii yàlla xam ne damay rus parce que ñooñu laata politique bi di mel nii yàlla xam ne dañ leen tegoon foo xamante ne si kaw lañ leen yëkkati woon fonk leen ba si man dama leen fonkoon teg leen si kaw parce que lan gis naa ne ñoom ñooñu amal njëriñ société bi si seen kàddu yi ñuy yëkkati si yeneen ak yeneen waaye jamono juñ toll nii wàccee leen seen bopp nekk suufee leen seen bopp ngir lan ngir politique ngir lan ngir for bi nu for ngir nit mën na for waaye nag moo rafet quoi moo rafet
soo gisee sa waa ji wax xam na lu wóor ne lii la waxoon mu ñëw na def leneen dina ko na artu ko dina ko soo ko mënee oo ko soo ko mënul nag teel a génn dina ko yaa waxoon lii kon dëkk fexeel ba def lii waaw li nga waxoon fexeel ba def ko soo ko mënul sax bu dee ngant moo am si nga wax ko waaye dëkk gis ko mu waxoon lee changé wax lii na ñëw àndat si loolu loo xamante ne moom la mujjee wax di ko jéem a dëgëral si loolu su ko defee rek ñu bàyyi xel bu baax a baax parce que ñooñu ñi nga xamante ne dana am yaakaar si ñoom buñ doxalee nee na si dul noonu ëllëg yowmal xiyaam dina metti lool si ñoom parce que ñoom xam nañ dañoo jàng pare xam sel ki nga xamante ne jàng na jëfewoo loo xamante ne yàlla subhaanahu wa taala moo la xamal su la xamalee ëllëg dina la laaj li ma la xamaloon loo si def ne daanaa si xamal ay doomu aadama daanaa si lii yàlla ne la déedéet waxoo dëgg kasabta waxoo dëgg kon dëkk su ko defee rek ñu bàyyi xel bu baax a baax lépp lu ñuy def ñu bàyyi si yàlla bàyyi si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu deñ ñu teg ko suñu kanam mu doon suñu royukaay bu boobaa dina mën a tegu si yoonu siraat mustaqim ba képp koo xamante ne def na lu yoon na demoon koy gàgganti teg ko sa du fees sa bët su ko defee rek ñu bàyyi xel bu baax a baax di